الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Yàlla subhanahu wa taala ñu ko ñàkk sant ñu ko ñàkk gërëm ñu ko ñàkk bàkk jaamu yàlla yi tey jii dañu yàlla dogalal mu nekk suñu feetu korité mu nekk feet boo xam ne feetu islam la yàlla subhanahu wa taala ñu ko wàcce ci yonent bi ci bi yonent bi jógee Màkka dem Medina ca ñaareelu at ba mu nekk mbégte ci jullit ñi nekk ngëneel koo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko may it bii nag muy korité gisuma lu gën a yey pour ñu wane ci suñu kontaan ci ñu jullit ndax day feet boo xam ne yàlla nee na ci la ñuy may ragal yàlla te ragal yàlla lu doomu aadama mën a am ci àddina ragal yàlla ko ëpp doole yàlla subhanahu wa taala moom la wax ci alquran qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi nee leen sama ngëneel ak sama yërmande ci laa dëgg may di leen may ragal yàlla fa bi zalika tax na fa yafrahu nañ bëgg bu ma xëy nañ may ko ragal yàlla moo gën ci luñ mën a am ci àddina étage yeeg oto yeeg meuble yeeg yàlla subhanahu wa taala nee na lu la yàlla may ragal yàlla ko te nee na dina ko may ci koor yàlla ko yàlla may ragal yàlla nag benn melokaan la ci jikko yu ñu gërëm nga xam ni dafay jaxasoo pas-pasu doomu aadama su jaxasoo pas-pasam dafay feeñ ci waxam di feeñ ci jëfam di feeñ ci comportement kon doomu aadama am na ragal loolu wala amul ragal yàlla déglu ko ci waxam wala nga xool ko ci jëfam wala nga xool comportement ndax ni nga koy xamee mooy nit ku ragal yàlla du xam lu ñaaw su la yàlla may ragal yàlla dañuy tëj buntu ñaaw teef ci sa bët du iñaan du nay du rëy du def ngir nit ñi gis ko du wor du jëw du fen du nafe ma ne ndaw jikko yu bëri si ñun mu laaj ñu oor ay ati at ndax yépp de ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ci koor gi bu nekkoon ci ñun yal na ko seet ndax lii ma wax mooy safaanu jikko yu gërëm jikko yu gërëm bi si njëkk mooy ragal yàlla fexe ba am mooy maandu mooy fegu mooy dëggu mooy am kóllëre mooy ñu wóolu la mooy am jom jamono jii àddina bi ni mu yaatoo woon xat na te li ko jur mi ngi jóge ci jikko yu ŋañ yi jikko yu sew yi jikko yu bon yi nga xamee ni mu yooyu jikko nga xam ni moom laa leen léegi nga xam ni shaa'at wa intasharat wa xalaqat riqaabal ahraar siiw na tasaaroo na xoj na gor yi jikko yi xoj na gor yi tax na gor yi seen lekkati bi France jox en l'aise ndax loo am ñu teg ci bët foo jaar ñu teg ci làmmiñ loo am ñu ñaan la ko kon lii ay jikko la yoo xam ne dafa jar a jóg càmbar moo tax yàlla subhanahu wa taala indi ñu ko pour ñu càmbar yi jikko pour mu denc ñu ndax Anas nee na yonent bi daf ni al mu'minu bayna xamsati shidaay yërëm leen julli dafa am juróomi noonu ñu ko seq du ko sonnal mu'minun yaxsudu moromu jullitam bu koy ñaane jël xolam rek ñu ne yàqu jël xolam rek ñu ne feebar jël xolam rek ñu ne dee jël xolam rek ñu ne toog yonent bi nee na boobu am na sa moromu julli wa munaafiqun yujiiruhu naafiq bu taxaw ci wetam di ko merloo lu ñu wax de mu gaaral ko loo xam ne dafay xoos xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobu am na wa kaafirun yuqaatiluhu yéefar boo xam ne mënu koo bay ci diineem toujours ñu ngi koy jéem a yàq ñu ngi jéem a yàq diineem yonent bi nee na boobu am na wa seytaanu yudilluhu seytaan yi boo xam ne dafa di rek fa mu sànq ko
ba yoon yàlla bi aw ni ñu ko génn ñeent bi nee na boobu am na wa nafsin tunaazi'uhu bànneexu bakkan koy bif naan ko soo demee soo ko defee du nga tar ñeent bi nee na yii ñu ngi ci seen biir lu mel nii nag moo tax yàlla indi koor pour mu raxasal ñu yii jikko yu ñaaw ba mu set wecc ci suñu xol ndax sans ragal yàlla doomu aadama mënuñu ñàkk dund ci fitna parce que li ñuy wax nii ñàkk gëm yàlla moo tax di ko nit di ko jikkoo waaye macha allah su fekkee nit ci nit ki dafay nekk en l'aise ragal yàlla rek moo mën a tax doomu aadama ñu ñëpp ñu dund ci sécurité moo mën a tax ñu dund ci kóolute te lu mel ni yàlla subhanahu wa taala mi wax ci alquran nee na fa man ittaqa wa aslaha nee na ku góorgóorlu ba am ragal yàlla te koor bokk na ci wa aslaha fexe ba li yàq wala mu réparé ko nee na ñaar yi ku ko garanti si dund moo yàllay wax falaa xawfun alayhim nee na ñooñu tiit jeex na ci ñoom wala hum yahzanun tristesse jeex na ci ñoom soo bëggee gis ki nit koo xam ne dafa nekk en l'aise du yëgati lu koy déranger du gis lu koy gaañ du gis lu koy xatal nee na nga fexe ba ragal yàlla te itam lu muy def na set su ko defee dund doomu aadama la tastaqim bi xayri iman billahi sobe ngëm bu dëggu moo mën a tax doomu aadama dund bu stable waaye su ngëm su wàññeekoo rek su matul rek non su dund mënul mat parce que la lay manqué nga yaakaar ne leneen la koy jox te fekk yàlla moom moo la ko téye moo la ko téye moo tax ngëm bu dëggu ni muy feeñe mooy doomu aadama dafay bàyyi xel màggu yàlla soo bëggee xam ndax sa gëm dëgër na wala dëgërul balaa ngaa wax seetal ndax xalaat nga yàlla doo koy wax balaa ngaa def seetal ndax xalaat nga yàlla doo koy def ñaar yi soo ko sàmmee sa ragal yàlla ñëw bul wax mukk te balaa ngaa wax sóoru te yàlla kon la ngay wax rek lay doon bul def mukk te la ngay def sóoru te yàlla kon loo def lu ñaaw ndax yàlla subhanahu wa taala nee na wax moo xam bu tuuti ba la moo xam bu bëri ba la yàlla subhanahu wa taala nee na ñoom ñaar def nañ rek yomal xiyaam wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'aad kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi leen di bàyyiloo balaa ngeen a génne benn kàddu di wax xam leen ni ngeen di wax bul wax mukk loo xam wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun yàlla ne bul wax mukk loo xam ndax inna sam'a sa nopp bii wal basara sa bët wal fu'aad sa xol bii kullu ulaa'ika ñii ñëpp kaana anhu mas'uulan kenn ku nekk dinañ la laaj li nga mos a def bi nga nekkee àddina ñu réglé ko fay la ko yàlla subhanahu wa taala nee na kon man def leen seen wax waaye wal amru aydan yàlla nee na ak jëf fa yujzaa bihi hasanatan bi hasana wa sayyi'atan bi sayyi'a yàlla subhanahu wa taala nee na loo def su dee lu rafet ñu ngi lay xaar dina la ko fay su dee lu ñaaw ñu ngi lay xaar dina la ko fay lu mel ni moom la yàlla subhanahu wa taala tax mu ni bala ngeen a wax na rafet wa quulu linnaasi husnan su ngeen invité seen kàddu ba doog ci nit leen wa quulu linnaasi su ngeen wax ci nit ñi hasanan na rafet lu woy wax yàlla subhanahu wa taala nee na su dee lu rafet dina ko fa gis waaye su dee lu ñaaw dina ko gis waaye am ci de noonu la wax ci jëf mu ni wa'malu saalihan inni bimaa ta'maluuna basiir yàlla subhanahu wa taala nee na wa'malu saalihan dee leen def yiw dee leen def lu baax dee leen def lu set suñu gisee defal lu baax suñu gisul defal lu baax mu ne ko lu tax mu ne inni bimaa ta'maluuna basiir nee na li ngeen defi maa ci teg bët te naa leen fay indi ci alquran la loolu tax bil qawli wal amal kon nañ jàpp ne ñaar yii ñu wax ak jëf yukramul mar'u aw yuhaan kuñ teral ëllëg ci lañ la terale kuñ toroxal ëllëg ci lañ la toroxal ku dugg àjjana ñaar yi la dugal ku dugg safara ñaar yi la dugal kon incha allah ñu balaa ñoo ñaan rek ñu wax ni suñu frère man Birame waxoon naa ko pour mu remercier ñi nga xam ni intervenir nañ ci jumaa ji ci liggéey bi ci taar bi macha allah ma ci dellu xanaa rek tuuti ci rek kenn mooy Babacar Diagne mi nga xam ne ni sonorisation yi nga xam ne tax na fu nit nekk ñu ngi dégg di
di macha allah di jëriñu kooku kon il faut ñu seetluwaat ko gërëmaat ko ci ndax laaj ci lu dul ñu ñaanal ko kon loolu moo nekk li nga xam ne moo nekkoon xutba tey incha allah allahumma taqabbal minna salaatana wa siyaamana wa ruku'ana wa sujudana wamdud lana min ladunka umran mubarakan wa rizqan wasi'an wa sihhatan da'imatan wa sawman maqbulan ya arhamar rahimin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin